Liliane Maron nag ñu gën ko xam ci Aïssatou muy joué ci série bu mag boobu ñuy wax Cœur brisé nag di film boobu nga xam ni waa Evenprod ñoom ñoo koy produire tey nag bu ngeen bëggee xam kan mooy Liliane Maron ñu gën ko xam ci Aïssatou topp leen ñu. Aïssatou nag mi ngi dëkk ci Paris fële ci réewum France waaye nag Aïssatou papaam nekk ku ñu xam nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci réewum Sénégal muy kan DJ Eduardo. waaw DJ Eduardo mooy papay Aïssatou mii ngeen di gis. Aïssatou nag métis la d'origine libanaise mauritanienne moom Aïssatou nag mi ngi jàngee fii ci Dakar fii la jàngee ba am bac fii nii ci Dakar. fii ci Dakar nag la jàngee ci école bu ñuy wax Jeanne d'Arc fii nag fii la jàngee ba am li nga xamante ni moom la doon rêvé bëggoon ko lool muy master. Aïssatou nag day faral di làkk ay làkk yu bari lu demee ni ki anglais lu demee ni ki espagnol waaye Aïssatou day làkk mauritanien waaye nit Aïssatou day làkk français. demee ni ki français nag daf koy làkk bu baax a baax Aïssatou nag olof bi sax leerul woon ba tax na yaayam moo ko doon faral di wax olof ba tax na looloo tax sax mu xawoon dégg olof waaye Aïssatou ñàkk déggam wolof sax ñi mu dëkkaloon dañ ko doon faral di kaañoo naan ko déggoo olof loolu nag metti woon ko lool taxoon yaayam daan ko wax olof ba tax Aïssatou dem ba maîtriser làkk olof. loolu nag li ko waraloon heure bu mësaan ñëw fii ci Sénégal ci yaayam la daan nekk looloo taxoon mu demoon ba yaayam saa buy wax ak moom rek day faral di utiliser olof pour mu gën a miin làkku réew mi looloo tax Aïssatou dem ba dégg wolof. Aïssatou nag am na ñetti tur yoo xamante ne dañ ko koy faral woowee ci ñetti dëkk yi nga xam ni dafay fréquenté Aïssatou am na ñu koy woowee Soxna waaye am na ñu koy woowee Zahra waaye am na ñu koy woowee Nabou. Aïssatou boo ñëwee fii nga xam ne mooy Sénégal ñu ngi ko fiy woowee Soxna waaye fële nga xam ne mooy Liban ak Mauritanie ñu ngi ko fay woowee Zahra waaye fële ca France nag boo demee ñu ngi ko fay woowee Nabou. Aïssatou nag nekk na actrice principale boo xam ne bokk na ci li tax Cœur brisé di exploser dans le monde entier moom Aïssatou nag bokk na ci actrice principale bi nga xamante ni dañ koy bàyyi xel lu bari ci série boobu di Cœur brisé ba tax saa bu ñu dugalee épisode dina récolter ay millions de vues te Aïssatou bokk na ci actrice principale yi nga xam ne dañoo am solo lool ci série boobu nga xam ne mooy Cœur brisé. Aïssatou nag dégg nañ ko ci benn interview mu ni personnage bi nga xamante ne moom la ko waa Evenprod jox di ko géloo ci Cœur brisé personnage boobu xaw na méngoog lool ak viwam moom Aïssatou nag nëbbul boppam benn yoon boo demee ci plateforme yi nga xamante ni moom la faral di utiliser yu demee ni ki Facebook wala Instagram boo demee di nga fa gis mu posté ay photos ba pare di wane ci li nga xamante ni moom la yëngatu loolu nag nit ko naturel moo koy def ak nit koo xamante ni nëbbatuwul. Aïssatou nag nekk na jigéen bu généreuse jigéen bu bien élevé te loolu waajuram bu góor muy papaam seede na ko papaam nag moo tax Aïssatou xereñ lool ci làkku français ndax papaam daf ko daan faral di yóbbu France lu bari di nekk ak moom lu bari looloo tax Aïssatou maîtriser woon làkku français bu baax a baax papaam nag nekk personnalité bu mag a mag fii ci réew mi ndax nag gis nañ fi métis yoo xamante ne seen déggu français taxul mu demee noonu waaye Aïssatou papaam moom tax na muy làkk français bu baax a baax. Aïssatou nag nekk na jigéen bu ubbi boppam jigéen bu ouvert jigéen bu oyof bu bëgg ay kaf ak reetaan waa Evenprod wóolu ko ba tax mu jox ko rôle actrice principale waaye nag rôle actrice principale du ñëpp lañ koy jox ndax Aïssatou tey buñ ko doon xool ci formation gisuñu mu nekk benn arcos waaye nag xëy na talent dafa am ak mayu yàlla looloo tax parce que Aïssatou buy joué da ngay gis ci moom jeu d'acteur bi day feeñ ci kàddu waaye jeu d'acteur am tamit day feeñ ci ay gestes loolu nag talent la ak mayu yàlla ak chance. Aïssatou nag rôle bi nga xam ne moom lay joué foofu ca Cœur brisé mën na ko ubbil yeneen buntu bu baax a baax ndax assuré na ko bu baax ndax commencé nañ ko gis ci ay clip ak yenn ci ay publicité tey nag sama gars yi Aïssatou lañ leen indil ñu koy ñaanal carrière bu rafet ñu koy ñaanal yàlla ubbil ko yeneen buntu tey nag Aïssatou lañ leen indiloon ba beneen yoon ak beneen actrice. Same goes broad.